Njombe si suuf. Njombe wàccil. oh mais Baye. waaw. Caatu Jokkul mii. caatu lu lay dugal. ku am yar la. non macha allah. Caatu Jokkul mii bu fair play la. non kii Baye Fall la. Caatu Jokkul mii. dañoo ànd ci lu bëri. waaw du xam-xam nga ko. noonu la demee. da ngeen ànd ci lépp. waaw. dañuy dugal ki nga xamante ne mooy Caatu Jokkul. dëgg la waaw. nee naa la kii mooy borom Ndiol. waaw. day daal di wàcc si rek. ayca. Ada Faye dugal ma Caatu Jokkul. est-ce que duñ demee nee rek bàyyi bëgg wàcc. yow mi yor bagage bi wax jàll nii rek. auzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim. ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di yërëm sama papa fu ñu tëdd suuf Tiwaawan oyof si kawam di ñaanal sama yaay bu du fa rek bu wér mu fekkee suñu njëriñ yëpp di nuyu ñu ma àndal ñëpp samay mag ak samay xarit doomu kër Mbaye Fall taxaw dëgër yëpp maa leen ñu nuyu. ayca Caat. Caat jege si nii maa ngi yow xamante nañ. ayca Caat. Caatu Jokkul nuyu naa. Maodo maa ngi lay fay. maa ngi di siyaar. di bëgg waa Lamb ji waa diaspora maa ngi bëgg di leen siyaar xam ne baa dañ def lu rafet la quoi maa ngi bëgg waa Mbaaw gëm nag di ñaanal Zambala ndam am na ko yàlla may ndam di bëgg moom quoi Njombe ma miir ngay bëgg maa ngi siyaar. Njombe. Njombe est-ce que xam nga ne kii est-ce que xam nga Caatu Jokkul. Caatu Jokkul soxlawu ma ko xam moom laay laaj ndax xam na ma moom xamu ma. Njombe est-ce que xam nga Caatu Jokkul. Caatu Jokkul soxlawu ma kaa xam moom laay laaj ndax xam na ma wala xamu ma waaw. Caat dégg nee la. est-ce que xam nga ni Caatu Jokkul mu ne soxlawul mu lay xam. waaw waaw wax na dëgg kañ soxlawul ma koy xam man maa ko war a xam te moom dina sim na ko waar quoi xam naa daa sim. yow man dama la gën a topp man dama la gën a topp parce que yow taxaw maa jóg Zambala mi tëgg làmb yi ak ñoom diaspora si boppam Zambala dama tënante ak moom géej donc am ku ma bëggoon Tëngéej mu dem indil ma lu tuuti li nii kii maa dama jóg. noonu la demee man xoolal du ma la fente man Zambala laa seetaan ba màgg Zambala laa seetaan ba màgg parce que maa ngi seetaan faat bi may toog Tëngéej mu ngi ñëw di ba jël final booy bu ndaw la Zambala papa yàlla daan seetaan ba mu ñoom rek laa antu seetaan na si Zambala. ku lu wax nee na moom taxaw koo jóg dafa am ku ko tax a jóg biir Tëngéej kon de 10 lan nga ko war a woon. waaw na nga may loolu nga xool lu muy def si biir rek ba pare. Matu est-ce que dégg nga xale bi lu mu wax nee na ñetti mbër la lan seetaan fii ci Mbaaw muy Zambala Modou ak Papa Yada Babacar est-ce que xam nga kii ñi mu lim. man dama dëkk Kër Mbaye Fall yoroo Mbaaw Puyel gii nii. man Mbaaw jaaxaluma Kër Mbaaw kër Ba Ablaye Puy. voilà yoroo. Matu xaaral Babacar. du woo Jéeraani Puy mu baax a baax. lamba dekki na. Matu lamba dekki na xam nga lu tax. dafa tudd famille mbër. moom mi ba pare yeroo ci famille mbër. moom mu xam fa. Babacar li mu wax nii que moom sax xamu ko ci. bonde. nee na bonde yaayam la. bi ma doonee nii moom naan uuf bonde. Njombe maa ngi tuub sama gars yi. bonde. ci gars yi man kii lu ma koy wax bëriwul. waaw moom laa ne kii lu ma koy wax bëriwul lu fekkee jàmbaar la rek si yore li gaa yow promoteur bi jàmbaar la fu sori la jóge Kaaw ba jël xaalisam def ko si làmb ji bëgg làmb Mbaaw développé bu nekkee jàmbaar nga góor nga su yore li gaa moo ñu feenee ba pare ñu may waa Mbaaw bëre tóor man ak yow ya ngay bëre maa gis Ada Faye yóbbul ma loolu waay bëre dóor dama ko gën a dof daa tiit boo jëlee avance jàmbur ba pare di tiit kon nga bañ a jël avance jàmbur pour ñu bëre comprendre nga dañoo fay xaalis pour ñu bëre da ngay def affaire rek jàmbaar. ñu làmb ji dañ ñu woo si fair play quoi maa réew am na bu baax Serigne Bamba. yow jàppan nga booy da booy taxaw maa jóg yow làmb moo ñu boole incha allahu làmb moo ñu boole incha allahu rabi le 10 incha allahu rabi maa ngi woo Kër Mbaye Fall yëpp 16h comprendre nga waa Diamaguène fi ma dëkk Diamaguène laa dëkk surtout mbër laa sama maam mbër la mbër bee feeñ ci man moo ma ko nattoo comprendre nga yow mbaa may woote man. xam nga kii baayam mbër la yaayam mbër la. man déggoo ma
sama yaay xam la la ma wax. yaayam bër la yaayam bër. waaw da ngay déglu ma wax la da may laaj da may déglu ma wax la man sama maam mbër la barki démb boo mujjee déggante sama yaay xam lan la ma wax mu ne ma Babacar bu ma nekkoon góor man maay nekk mbër bi ndox bu ma juree ma nekk góor. gaay caatu jokkul gaay caat nee na moom maamaam mbër la. waaw mën naa nekk mais yu ma nan nga may loolu rek parce que Serigne Bamba nan nga may loolu. daal looy def kon le 10 lay xew. mais làmb ji nga xam ne mbër lay bëre. le 10. nga xam ne mbër lay bëre. le 10. incha allah nga xam ne mbër lay bëre dinañ bëre lu neex ma parce que alxuraan. promoteur bi du mer. mais dinañ bëre lu neex. taxaw bëre damay taxaw bëre. xam nañ la ci mobilisation. ñëpp xam nañ la ci mobilisation lan lañ la mën a xaar promoteur bi Diaspora production wàllu mobilisation. Diaspora mu ngi xaar. moom xelam na dal ko rek boobu Diaspora damay ñëw damay indaale parce que maam Seydou Fall dinaa ne faire parler bëre si daal. Matu ticket yi disponible na ah. nee nañ billet yi disponible na. ayca lan ngay na woote. waaw yow mooy loolu maa ngi sant waa Diaspora rek. waaw baax na waaw. ay Jombe taxawal wax yow dama lay may lool yow sama yaay noonu la demee noonu dama lay may lool. ayca ak kii ñoo war a jëflante bu fekkee da nga far lébu nga da nga faral garaawul dama leen di may lool. waaw moom ma faral léegi damay woo waa Kër Mbaye Fall sama yaay Fatou Mbaye maa ngi koy woo sama xarit loo musul lekk bàyyi ma maa ngi koy woo am siré Seri Maguette bàyyi Mouhamed bàyyi Pama maa ngi koy woo bu baax a baax si combat bi di woo sama doomu ndey Kalaamu borom asalem Grand Yoff di woo waa Sengela comprendre nga waa Sengela waa Daaru Grand Yoff bàyyiwuma kenn Opin Diop bi sama longoo yi foofu noonu Yambaren Siteu Ambay ñuul yaa ngi fi maa lay yóbbante si Siteu waaw Yalmin moom xam na bu baax na bu demee incha allahu rabi day ñëw si combat bi maa ko invité di woo waa jàmm nga sama xarit yi waa Siteu Poste taxawu télé bi taxawu télé bi booy télé bi bàyyiwuma kenn dama jooy mais rek bàyyi ñëpp yéene ma lii nii incha allahu rabi le 10 kii bi maa incha allahu rabi le 10 kii taxuma jox le 10 bu àll bi suuf la mu xam ne man jàmbaar laa billahi wallahi ayca Fodou da ngay nangu loolu jàmbaar la da ngay nangu waaw jàmbaar la góor yàlla la da nangu loolu mooy waaw waaw maa ngi woote ngeen ñëw yaa ma gën a xam. ayca merci ayca ayca Thiat kontaan nañ ci yow kon jaajëf.